salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jaamu Sen Sport 221 leer na léegi xam nañu datu match yi nga xamante ne Sénégal war na ko joué ci barrage bi war a dox seen diggante ak Égypte muy barrage mondial bi bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy date yooyu la ñu ngi ko nattoon ci entre le 24 jàpp 29 ci la ñu joué li nga xamante ne mooy match yëpp waaye nag Sénégal moom matcham bi mu ngi koy joué le 25 vendredi lay tombeel vendredi 25 mars ci la ñuy joué li nga xamante ne mooy match aller bi foofu la ci Égypte lundi 28 mars ci la ñuy joué li nga xamante ne mooy match retour bi fii ci Sénégal. voilà kon noonu lay demee ñetti fan képp moo dox ci diggante ñaari jongante yi àjjuma la ñuy joué li nga xamante ne mooy matchu aller bi foofu la ci Égypte buñ ci tegee ñetti fan muy ëltina ci la ñuy joué li nga xamante ni mooy match retour bi fii ci stade du Sénégal di stade bu bees bi nga xam ne moom la ñu war a daloo filee ci fan yu néew lii nag lu officiel la date bi dégg nga mooy li nga xamante ni ci la ñu war a football jongante yooyu la. ki nga xamante ni nag mooy Mbaye Diagne l'international sénégalais moom kayiti xibaar yi dañoo fësal ne dafa dal di dakkal li nga xamante ne mooy contrat am ak Galatasaray ga nga xam ne fa la nekkoon contrat ba jeexul de dañu koo dakkal maanaam ñoom ñaar dañoo dal di waxtaan dal di déggoo jeexal li nga xamante ne mooy ànd bi ki nga xamante ne mooy Mbaye Diagne xam ngeen ne diggante daaw ak ren digganteem ak clubam boobu di Galatasaray rataxul woon trop ndax seetlu nañu ne li nga xamante ne mooy temps de jeu am dafa limité trop te moom li ñu gën a seetlu mooy match yi nga xamante ni da koy football moom kii di Mbaye Diagne toujours bu duggee dégg nga day dugal ay but voilà moom temps de jeu am bariwul mais toujours day dugal ay but ren nag li mu joué dafa néew lool bu ñu xoolee nag moom li nga xamante ni sax moom la dugal ci ay but daf ko wane ndax bu ñu xoolee 5 buts ci la tànkam dugg 4 bi la marqué ak benn passe décisif moom kii di Mbaye Diagne jamono yi nag comme ni leen ko waxee kon amatul club gannaaw bi nga xamante ne dakkal na contrat am ak Galatasaray googu nga xam ne dañu ko doon fontoo ñu jàpp ne amaana dina amaat beneen club bu mag foofu la sax ca Turquie ndax ku xam championnat bu Turquie la jamono yi mu nekk foofu la ca Kasim Pasa yéen a ngi fàttale ko bii yu bari yi nga xam ne doon na ko dugal ba amoon na fi at boo xam ne moom sax bokkoon na ci ñaari joueurs wala ñetti joueurs yi nga xamante ne ñoo ëpp lu ñu dugal ci championnat yi gën a mag foofu la ci Europe kon ren li nga xam ne li moom la joué ci ay match yëpp bu ñu koy xayma ci 11 match la toll wala la titulaire 11 titularisation la am moom kii di Mbaye Diagne bi saison bi tàmbali ak léegi xam ngeen ne loolu néew na lool te 11 titularisation yi marqué na ci 4 bi ak benn passe décisif ci championnat bu Turquie boobu la ki nga xamante ne mooy Mame Biram Diouf wala Diego moom dafa dal di marqué waat beneen bal ci match boo xamante ne ñoom Hatay Sport amoon nañ ko seen diggante ak Göztepe 2-1 la Hatay Sport bu Mame Biram Diouf dal di dóor kon kii di Mame Biram Diouf dafa dal di marqué son 10e but de la saison kon jamono yi nag am na lu toll ci fukki bal ak 3 passes décisifs kon fukki bal ak ñett tànk mu ngi ci moom ki nga xamante ne mooy Mame Biram Diouf nekk capitaine bu Hatay Sport. ki nga xamante ni mooy Victor Moses nekk international nigérien wala ancien international nigérien moom kay di xibaar dañoo fësal ne jamono yi day yokk contrat ak club boobu la di Spartak Moscou xam nga moom ancien joueur Chelsea football club la Victor Moses nekk ko mën a football voilà kay di xibaar yi fësal nañu ne ñii di Spartak Moscou daal gi amagul sax at foofu noonu bi ñu ko jëndee ak léegi bi ñu ko jëndee moom ko mu nekk seen joueur ak léegi mutagul sax at waaye li nga xam ne wane na ko dal na seen xel ba jamono yi ñoom li ñu bëgg mooy yokk li nga xamante ne mooy contrat mu gën a des foofule ca club boobu de Spartak Moscou nekk ci Russie. Brésil Argentine match bi nga xamante ne ñu ngi ko doon football ci ay jamono te match boobu ñu dakkaloon ko ndax kat mujjul woon sotti gannaaw bi nga xamee ne kat dañoo waxoon ne dafa amoon ay cas suspect ci li nga xamante ne mooy wàllum corona ci joueur Argentine yi te nga xam ne match boobu mujjul woon am dinañu ko footballaat nag match boobu dinañu ko football ci mois de juin bii di ñëw bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi jàpp nañu ne match boobu mu ngi waroon a xew le 5 septembre ba li nga xamante ne weesu nañu ko voilà waaye nag kayiti xibaar li ñu fësal mooy ci mois de juin bi ci la ñu koy footballaat joueurs yi nga xamante ni nag ñoom ñoo xattoon sarte yi ba taxoon ñu dakkaroon li nga xamante ne mooy jogante googu gannaaw bi nga xamee ne dañoo jàppoon ne ñooñu dañu leen war a ber ndax kat li nga xamante ni mooy seen wér-gu-yaram may leen woon ñu joué ci jogante googu kayiti xibaar yi fësal nañu ne ñooñu moom teg nañu leen ay daan muy ñaari match yoo xamante ne dinañu ko toog te dañu ko football bokk na ci ki nga xamante ne mooy Emiliano Buendia ak Emiliano Martinez ki nga xamante ne mooy Giovanni Lo Celso ak Cristian Romero ñii ni ñëpp dañ leen dal di teg ñaari match yoo xamante ne duñu ko football bu ñuy xool nag joueurs yi yëpp ñu ngi nekk ci wàllu Argentine kon ñoom ñëpp dañ leen teg ñaari match yoo xam ne dañu ko football waaye nag ñaari fédération yi bu Brésil ak bu Argentine ñoom nag dañ leen teg amende xam naa xaalis lay doon boo xamante ne dinañu ko fay ndax càggante goo xam ne daloon na leen ba match boobu amul woon moo tax ay daan dina dal ci seen kaw ñoom ñaari fédération yooyu yëpp li nga xamante ne nag mooy match boobu comme ni leen ko waxee la ci juin bii di ñëw ci la ñu koy football. Jack Grealish du bokk ci match bi nga xamante ni Manchester City war nañu ko jouer ci li nga xamante ni mooy lii di 8e de finale seen diggante ak Sporting Club Portugal ndax kat jàpp nañu ne dafa am gaañu boo xamante ni moo waral ba du mën a bokk ci li nga xamante ni mooy match boobule te mu ñeel 8e de finale Ligue des Champions yi.
Real Madrid ñoom kayiti xibaar dañoo fësal ne tey jii ñu ngi doon tàggatu ci li nga xamante ne mooy stade bu Paris Saint-Germain muy fa ñu war a footballé li nga xamante ne mooy match suba bi waaye nag ki nga xamante ne mooy seen président bi sax moom dafa ñëwoon daal di leen dégg nga maam seet si muy ki nga xamante ne mooy Florentino Pérez voilà kayiti xibaar yi fësal nañu ne nag ci tàggatu yooyu la Karim Benzema gis nañu ko moom tàggatu na ci li nga xamante ni mooy def na séance bi ba mu jeex kon moom amaan na dina jouer ci jongante googu la ndax dina nekk titulaire am déet foofu la coow li nekk waaye Benzema moom jamono yi dégg nga gaañu-gaañoom boobule am nag tan ba jàpp nañu dina mën a bokk ci li nga xamante ne mooy jongante googule. Cristiano Ronaldo moom nag kayiti xibaar dañoo fesal ne lii de moo ngi koy soog a dal depuis 2010 ba tey muy tegale lu toll ci juróom-benn match te dugalul bi lii nag nekk na loo xamante ni depuis 2010 ba léegi muy fukki at ak ñaar ba baak tey Cristiano Ronaldo mosu ko dal kii nag yàlla may na ko maanaam juróom-benn match yu mu mos a toog te dugalul mosul am diggante fukki at ak ñaar yi nga xamante ne génn nañu ko loolu nag mooy li ko dal moo tax kayiti xibaar yi dal di ci ñëw voilà njëlbeen yoon ñuy soog a gis Cristiano Ronaldo joué 6 match yu mu dugalul te mu ngi ko soogal dal ren foofu la ca Manchester United. ki nga xamante ni nag mooy Mikel Arteta ak waa Arsenal nag ñoom jamono yi mën nañu wax ne mën nañu tàccu de waaye tam ci kaw njàqare ndax kat li ñu seetlu mooy ñetti match yoo xamante ni am nañu ko te footballuñ ko muy li ñuy tuddee game in hand muy ay match yoo xamante ni dégg nga mu ngi ci seen loxo te ñu war koo football ay match la yoo xamante ni yombul benn yoon ndax Liverpool lañ ci am Chelsea ak Tottenham ndax ñaari match yëpp sax bu ñuy xoolee extérieur la ndax dañuy football contre Liverpool ci seen dëkk foofu la ca Emirates Stadium waaye nag ñu war a dem fële ca Stamford Bridge moom ñoom ñooy génn ñoom waa Arsenal bu ñu fa jógee tam war nañu jouer contre Tottenham muy ñetti match yoo xamante ni dégg nga du yomb benn yoon ci waa Arsenal kayiti xibaar bi nag li muy laaj mooy ñaata poñ lañ jàpp ne Arsenal war na ko mën a am ci li nga xamante ni mooy ñetti match yooyu le